ma rappelé leen que ni yéen a ngi suivre ak Africa Press 24 wax naa leen à chaque fois que lépp lu lëndëm ci bopp nit yi fii lañ koy leeralee ba mu leer mais Djibril dafa am loo xamante ni tey bu amee ci coalition bi du ma wax ne sax défaite la parce que malentendu dafay am ci bépp parti ci bépp groupement mais tey en tant que coalition Yewwi Askan Wi doole bi mu amoon ci local bi ba fii tey ak ni ngeen nekkee opposition ak waa APR donc problème bi tey bu ñëwee dal seen kaw ñoom aussi dinañ am bët yu ñu leen di xoolee au fait. waaw xam nga lu ko indi mooy ka ko jiitee indi li lépp parce que bu doxaloon yoon parce que réew nag mënoo fi nekk chaque fois yow yaay wax démocratie chaque fois yaay wax ñii luubal la ñii def lii bu demee ba loolu wëlbati ko ñu commencé ko gis ci yow rek il faut que ñu wax la attention ñun ñëwuñu ci politique pour di raay nit wala di gunge nit ay principe la ñuy défendre. ay principes yoo xam ne dina mën a permettre de nous sortir du sous-développement ak sur tous les plans ñëpp xam ne ne réewu Afrique yi dafa am lu fi manqué lu bëri da ngay gis yenn saa sax booy tiire sax di wax dañ naan est-ce que kii bëgg na loolu mais bu fekkee ne yow miy tiire yow mi wax ne maay solution nit ñëpp am yaakaar li nga teg nekk espoir nga dem ba yaakaar boobu ñu bëgg a disparaître ñu génnee yeneen facettes yoo xam ne si ki ñu koy jiiñ sax tamit jiite réew mi ci yow la nekk lu gën a graaw danañ wax attention pour avertir parce que nit ay nit lañ duñ ay yàlla bindul benn doomu aadama mu mën a nekk contrôle sur tout bindul benn doomu aadama pour mu ne man rek maa àgg fii gis nga dama lay wax ñaar réew mi dafa toll fenn foo xam ne lu dangereux moo commencé am mooy d'abord que du ñu xool dëgg ak du ñu puiser comme ce que font les Européens nit ki en réalité mooy kan est-ce que kii attan na lii est-ce que kii mën na lii est-ce que li muy wax méngoo nag ak dëggu na pour ëllëg bu ñu ko war a jox kon am na facette yoo xam ne coalition Yewwi Askan Wi famille la. famille la woon ñu doon àndandoo di liggéeyandoo di waxante. dëgg si woon donc actuellement ni ñoom ñoo bëgg a yàq famille bi. coalition Yewwi Askan Wi mënul tas. mais bu tasee ñoom ñooy tas. dafa am benn option boo xam ne moo animé yenn leaders yi parce que ñoom ñëpp option yu ñuy gis suñu législative yi pour ñoom ils ont déjà gagné les législatives option 2024 la. moo tax ku nekk da ngay xool sa morom nooy séddoo ci liste bi na ngay ëppee doole ak na nga mën a wéqee nit pour ëllëg yow lu mënte am parce que d'abord il y a beaucoup de questions qui se posent ban assemblée lañ war a joxe. yan député ñoo fa war a dem ak critères yi mais respecté wuñ ci dara. et que député yi ñu war a fal c'est pour 2 ans seulement. voilà c'est des questions moo tax ma ne la nag typiquement question politique lañ ko def. ak question de falu pour ëllëg. moo waral yii yëpp waaye moo tax ñu ne ñun ça ne passera pas parce que projet bi ñu am. dafa war a dépasser entendement ay député ñu jëm fañ jëm parce que réew mi dafa am fu ñuy xaar mooy yàqu-yàqu yu bëri yeeg yëpp dañ ko war a corriger te bu ñu demee ba ñu war a ko corriger correction yooyu nekk si ñun kon war nañoo xoolaat nag ñun suñu bopp fi ñu dem te ñi koy woote souvent dama gis ni Sénégal ñi fiy woote souvent loolu ñooy ñi gën a daanu si saret bi parce que seen j'ai été déçu par ce point de presse parce que d'abord ay anomalie rek la am parce que bu ngeen gisee dafa mel ni ñoom dañuy dédouané wu pour accuser ñeneen ñi. parce que moom dafa blanchir Déthié Fall ak Khalifa Sall. parce que de toute façon blanchiment mënul am Déthié Fall est fautif de ce qui se passe moom mooy mandataire Saliou Sarr génn na wax. Khalifa Sall est fautif parce que moom lañ jox suñu liste mu def miicoo mbaalo def lu ko neex. kenn mënu si dara Ousmane Sonko nag est fautif parce que groupe WhatsApp nga créé ko. taxul nga moom ko ba lu la neex nga ciy def. da nga am cër si biir ñu jox la cër sa morom yi nga nekkal da nga leen war a jox cër. boo bëggee suba ñu jox la cër parce que munoo woote nag ne man maay kii clean ki set ba pare au contraire yooyu ñu koy gis si yow c'est pas logique ñun lu ñu gëm la ñuy wax lu ñu gëmul duñ ko wax ñu nekk ñu ñenn ñoo xam ne dañ naan dañ lay topp naan la yaa neex fi yàlla non parce que ba ñuy dugg si politique dañ jàpp ni mission bu noble la politique mën nañ ci jaamu yàlla waaye teewul bu dëgg joxe ak tamit ay revendication jot dañuy taxaw wax ko ba mat sëkk looloo tax ñun ñu toog ne lii fi mu jëm baaxul te di leen avertir wan ni ñii fi ñu bëgg a jëmale baaxul parce que demagu leen fenn ngay wax waxu séddoo ba pare dem naan ay grande parti ak ay petit parti mais moi je pense que ces notions yooyu moo indi heure bu ñu àggee au pouvoir di indi ay pàccoo ministères yi laa war a jox diw quota bii la war a am parce que question de quota la moom il l'a dit Ousmane l'a dit naan petit parti mag yi nag ñooy yóbbu levier yi mais levier dama lay wax élection engouement Sénégal ku xamul lan mooy vote Sénégal yi vote ak affectif bi ak engouement yi ak lu ñuy demee yaay mën di wax fii séddoo ak quota ak grande partie bu amoon ku nekk mën nga demal sa bopp mais bu ñu àndoo dañuy wegante joxante cër xam ne li ñu boole
fa ñu jëm ak li ñu boole mu ëpp doole fuuf suñuy intérêt que di wax ni kii nii la toll kii du affaire u PUR du affaire u Pastef du affaire u taxaw affaire u Sénégal la affaire u ay mbooloo moo bokkal la te alalu mbooloo nag waroo ko def bise moom moo tax souvent dama leen di rappeler que ni li Youssou Ndour di wax rek si mbooloo leçon la bu jar a retenir gënuñu nit ñi dàq ñu leen jàng ëpp ñu leen jull ëpp ñu leen wax si réew mi question de communication boo xam ne moo tax toujours dama naan il faut qu'on fasse très attention sur ni ñuy capter le message parce que man du ma nangu si àdduna nit def ma dara ba pare bëgg a dédouaner teg tuuma bi ñun génn ñu benn yoon Yewwi Askan Wi dafa am loo xam ne moo am si liste Yewwi Askan Wi ngeen dénoncé ko ñu dénoncé ko ñu naan question de poste ban question de poste mais ñoom ñi nekk si 1 ba 15 ñoom du question de poste li ji 1 ba 15 ke dañ ci waroon génne parce que ñoom ñett ñoo ko séddoo tey jii moom am na ay militants yu nekk ci biir ay jigéen ak góor taxaw de même chose PUR de même chose où sont les autres ba muy metti dëgg si Yewwi Askan Bi ñun ñoo doon wàcc si terrain bi di ànd ak ñoom ñun ñoo doon fanaan ci àll bi dem nañ Ziguinchor dem nañ Mbacké dem nañ Mbour dem nañ Thiès wër Sénégal dem Saint-Louis si condition yu difficile nag campagne si ay nit nag boo ànd ak ñoom bul ne rek am naa lii rek manqué leen lii parce que li ngay manqué ñoom dañ koy yor yow li nga manqué ñoom ñoo ko yor kon donc ànd nawle buñ koy wax foofu lay teewlu mais seetlu na ni Sénégal mun nañoo ànd bu difficile mais bu neexee rek ku nekk wane sa jikko mooy d'abord lu may wax rek moo si nekk nee naa leen fii ak bàyyi ñu mbiiloo mbaacoo duñ ci génn. je pense que am na solo et que le message est bien porté waxatu bi mi ngi ñuy xaw a xoj xam naa ne buñ toppee question yi du jeex parce que li ñu war a régler ci réew mi mooy bëri donc dama lay bàyyi nga wax yéen solution bi nga xamante ni fa ngeen jëm nga daal di tàggoog internet yi ba beneen xam nga Sénégal souvent ñaan solution xam nga première solution mooy jikko mooy nit ki sa defar sa jikko. donc quand je dis solution est-ce que pare ngeen pour àndaat comme auparavant ngeen dem élection législative. de toute façon xam nga tey jii du man maay décider dara. ok parce que d'abord balaa ngaa mën a wax ne lii ak lii il faut que balaa nga naan naam nga nekk fa. processus bi ñu ngi toog di waxtaan l'essentiel li ñu wax ni ñoom def nañ li ñuy def bi ànd bi du mën a neex. ok ak lu mënti am du mën a neex. parce que nit ki mënu la ko def. ba pare taxaw mel ni maa tey ba pare dem toog làqu ba pare bëgg la booleeg Sénégal yi ñun loolu lañ dul nangu ëppale wuñ ñu si Yewwi Askan Bi gënuñu si Yewwi Askan Bi ëppale wuñ ci réew mi Yewwi Askan Bi kenn moomu ko moomeelu Sénégal yi dama koy waxaat Sénégalais yi nag ku mu neex nag toppal vague bu la neex mais ñun li ñuy wax toujours moo si nous sommes dans le Yewwi Askan Wi kenn ñu si dañuy nekk parce que politique question de principe la question de bataille la mais tamit munoo ànd ak say morom ba pare def li nga def ba pare dem làqatu taxaw ne kenn du ma joxoñ wala génn di décharger wu di ko sànni nit ñi kooku dañ ne ñun ça ne passera pas. d'accord donc ñu bàyyi la nga tàggoo. waaw di leen sant di leen gërëm di wax ni occasion yi ngeen ñuy may. pour ñu mën di exprimer wu dana ci baax pour ñuy leeral Sénégal yi ak tamit di jéggalu ci kàddu yi parce que ñun ay nit lañ mën nañoo juum. am nañ ay rëcc waaye lu ñu juum rek si ñun la li baax ñu xam ne suñu borom a ko defal di sant askanu Sénégal yëpp di leen wax ni ñun duñu ay nitu fitna waaye bu ñu gisee loo xam ne fa mu jëm baaxul di leen teel a avertir Sénégalais ne leen lii baaxul parce que réew mi nag dafa toll foo xam ne dafa laaj nag ñu delloowaat jikko yi fa mu baaxee parce que tey ji wax lañ gën a jël ka jëf tey ji sosal lañ gën a jël ak yàq nit ka defar kon Sénégal yi yëpp war nañu di xëppi seen bët xam ni fi ñu war a jëm ak ñi ñu war a confier seen réew ñu ñu war a càmbar lañ si fànn yëpp doog leen mën a teg. di gërëm di sant di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. merci beaucoup je pense que li mu wax duñ ci teg dara xanaa di leen jox rendez-vous rek ci beneen numéro ci beneen comment dire sujet nee naa leen à chaque fois lépp li nga xamante ni leerul rek dina leen apporter les éclaircissements qu'il faut pour que ngeen am une bonne information. jaa ngeen jëf.